alhamdulillah Ammar moom mi ngi dund. la moo xew yow lu doon say tànk. yonente bi mi ngi ci jàmm bu baax mi ngi ci jàmm waaye dafa ragal lor yi gën a metti ci ñun. digal na ma ngir ma génn ñun ñu génn dem Éthiopie ndax buur ba fa nekk buur bu baax la te itam ku jub la waaye tamit chrétien la. bu fa demee dina mën a dund ci jàmm ak salaam. digal na ma pour ma jiite ñiy dem ci li ma soxla ay góor yu dëgër. Malik mën ngaa dem bul am dara lu tiit ci ñun. bu ñu taxaw fii nañu leen gaaw a sori ñëkk ñuy xam ne génn neen. nañoo àgg ñun ñëpp fi mu toll nii waxal Xaalit mu ànd ak ay nit dem jëli leen ñëkk ñuy àgg Éthiopie bu ñu dikkee di leen mugal par benn benn ndax ñu xam ne fépp kenn du ko baale fii ci màgg. am sama chaîne bi gën a cher moom laa lay jox yaa ko moom léegi nag maa ngi xaar pour nga neexal ma waaw kay. dégg naa xam nga buurub Éthiopie waaw xam naa ko bu baax a baax kay waaw kay lii nag ab neexal la moo ko moom duma ko laal di nga am sa wàll bu fekkee fexe nga ba mu jébbal ñu jullit ñi. bu fekkee am na keneen ku ko man du kenn ku dul man. Ammar bég naa lool ci gis gi ma la gisaat li ñu fi gis lépp yaa ko moom sa mbaax daal daf maa yéem yooyu ga lu ëpp lii su ma la déggee bu baax daal dangaa ñëw ngir jël si nit ñi. waaw ay féppkat leen yow sama sang dañoo bëgg a yàq sunu réew te boo leen bàyyee fii dinañ ko yàq kon nag bàyyi ma dimbal la rekk delloo leen. waaye ñoom yoruñu benn ngànnaay dañoo indi benn diina ju bees dina joo xam ne dafay daaneel bépp diina bu fi nekkoon. la ngeen tontu yéen. yow sama sang toroxlu ci kanamu buur bi duma toroxlu ci kanamu benn nit yàlla rek laay toroxlu. gis nga li ma doon wax kilifa gi léegi kay mbir mi leer na yaa ko gisal sa bopp. loolu yitteelu ma li ma yitteel kay mooy nan la ñuy toroxloo ci kanamu yàlla waaye waxuma nan la ñuy toroxloo ci sama kanam. yow sunu sang ci ay jamono daan nañu dund ci ñàkk xam gu tar waaye yàlla yónni ci ñun ab yonent mu di ñu digal ñu jaamu benn yàlla rek. tey wax dëgg fu ñu toll daf ñoo digal ñu bëgg suñu ay waajur te di leen toppatoo tey dimbale suñuy mbokk tey rafetal jëmale ci ñu ñàkk ñi. jàngal nañu ne fii ci kaw suuf te ñu fi jaar rekk jàll lépp lu ñu wër moo xam suuf si la ba ci suñu yaram xéewal la gu ñu yàlla xéewale war ci ñun ñu sàmm ko bis dina ñëw ñu taxaw ci kanamu suñu boroom tontu lépp lu ñu mës a def. kii li muy wax yow Ammar moom la yonent yàlla Isa doon jàngale. déet yow sama sang ñoom jox ñu ci sa diine te ñoom sax dañuy wax ne Isa du doomi yàlla nit la rek comme ñun. li ñuy wax ci Isa mooy lu ñu yonent bi jàngal. Isa yonent bi yàlla la
lépp lu mu wax yàlla sunu boroom moo ko ko waxloo. li ñu gëm ak li ngeen gëm mi ngi mel ni asamaan si ak suuf si am nañu ay wuute waaye ñoo bokk ku leen bind. duma leen jébbale mukk donte danga ma jox or bi nekk ci àdduna bépp. yéen daal man ngeen a toog fii ci sama réew ngeen dund fii lu mu leen neexee. yow nag Ammar mën ngaa jël sa bagage yi nga fi amoon yépp nga dellu fi nga jóge. Abu Jahlin tey moom ñaari ujaat yu am xaalis laa doon kartal seen xaalis bépp laa gañe léegi nag yéen rek yéen a ma dese. ñëw leen sonn laa def fi mu toll nii. ñëw waxul loolu lépp yow Omar ibn al-Khattab dugg nañ ci islaam. déet Omar bu màgg mi Omar mu am doole mi waaw dugg nañ ci islaam de. déet loolu mën ma koo gëm. daf doon jéem a diglu alxuraan wax ji moo dugg ci xolam. léegi nag xam naa li ma war a def. yow yàlla ju màgg mi diglu ma. nag mënuñu dara ci Muhammad ak jullit ñi rek nga dimbale ñu noppi yow nit ko bon ki faw musiba dal leen. bàyyi li ngay def. waa kay nii la yaa ko laal. man mii léegi nag nañu leen beddi dox seen diggante ak lépp. noonu baax na nañu leen tuumaal yàq seen der ci arab yi. déedéet du demee noonu de dañ leen bàyyi fii ñu xiifal leen. xiifal ci naka dañuy xaatim benn leetar def ko ci kaat. ma jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam. ma jug di sant ki may salaam te mooy rabbana buur bi tuddu salaam. Allahu di buur Yàlla mi doon salaam ki jox xayru xalqihi salaatu salaam.